asalaamaaleykum mbokk yi lawoon wonni na lawoon wonni na lawoon wonni na lawoon wonni na mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu jiital ci nuyoo bi suñu kilifa yi waaye di jaajëfal la jeunesse sénégalaise gàcce ngalaama yéen jeunesse sénégalaise ñoo ngi nuyu suñu kilifa yi ñoo ngi nuyu le clergé catholique ak mboolem seen njaboot yi nekk ci biir Sénégal ñoo ngi nuyu le bois sacré ak mboolem seen njaboot yi nekk ci biir Sénégal waaye ñoo ngi nuyu mboolem njabootu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci biir Sénégal muy association islamique yi muy turuux yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi Sénégal naxante bi fi nekk le 23 mai fii lañ daje woon wax ni askan wi bëgguñu lu bon ndax seen ndono lu baax ñu wax ni agenda pro LGBT bi ñuy doxal benn pàcc la benn ci gis bi nga xam ni dafa am ay nit yu jóg ci àdduna bi am une vision globaliste jàpp ni ñoom ñoo am xam-xam ñoom ñoo am dayo ñoom ñoo am taxawaay ba seen gis-gis yooyu ñëpp dañ ko war a nangu te topp ci ñu ni leen Sénégal moom du bokk Sénégal du ci bokk tey ndax Sénégal bokk ci woon démb te Sénégal du ci mos a bokk agenda bi ñuy wax nit ñi nañu déglu bu baax ñun agenda la ñuy wax boo xam ne ñoo ngi koy doxal ci turu askanu Sénégal est-ce que xam ngeen ni réew mi lu fi mën di dox est-ce que xam ngeen ni ci seen tur ak sama tur lañ koy def est-ce que xam ngeen ni lépp lu ñuy def ci réew mi dafa mel ni askan wi lañ koy defal itam ndax principe bu gouvernement du peuple pour le peuple et par le peuple kon ndeke lu ñu fiy def lu mu mën a doon képp ko toog ni sama yoon nekku ci xamoo li xew man yéen gàcce ngalaama la jeunesse sénégalaise particulièrement ak jigéen ñu am jom ñu am ngor ñu am fulla ñii ko yéen jigéenu Sénégal gàcce ngalaama seen taxawaay rafet na démb seen taxawaay rafet na tey te incha allah seen taxawaay day wéy di rafet yéen xam ngeen ni du ngeen jur ay góor jigéen yéen juru leen góor jigéen ma ni yéen jigéenu Sénégal ëpp ngeen lool yéen xamu leen ak góor jigéen juru leen góor jigéen yaru leen ak góor jigéen kon ñi am xalaat boobu nañ ko delloo fa mu jóge woon ñi am gis-gis boobu nañ ko delloo fa mu jóge woon man ñi am yitte jooju ak yéene jooju nañ ko delloo fa mu jóge woon dañuy wax question de droit mais droit finalement droit mooy lan et puis droit selon qui wala ñun dañoo doon
ay nit ñoo xam ne dañuy toog rek pour consommer ay nit toog ca àll ba ñëw nañu daal àq ak yelleef mooy lii àq ak yelleef yow mi koy wax am na noo ko gisee noo ko déggee waaye ñun Sénégal it am na nuñ ko gisee am na nuñ ko déggee la France est souvent citée comme étant un pays de liberté te pourtant bu ma fa demoon ni dama bëgg ñaari soxna ñu nga tere nañ la ana man sama àq ak yelleef ana samay droit kon bu ñuy wax ay droits inaliénables de l'homme nañu xam ni ba ñu koy tënk man ni chers Sénégalais chers Africains booba boole wu ñu si est-ce que da ngeen a fàtte ni 1948 bi ñuy def la déclaration universelle des droits de l'homme booba xaw ma fan waaye suñu réew yi ñun ñoo ngi ci kilifteefu tubaab boole wu ñu ci ndax ba ñuy wax homme nit mën naa doon ku nekk waaye nit ñi bokkuñu ci kon lan moo waral ñu bëgg ñoo ñëw imposer ñu un agenda boo xam ni ñun bokku ñoom gis-gis boobu léegi monsieur le ministre ni may déy ni ma mais au nom de la diversité culturelle mais kenn ku ci nekk am nga sa démb kenn ku ci nekk am nga sa aada kenn ku ci nekk am nga say valeur mais lan moo waral ñu jàpp ni ñoom seeni xalaat ay xalaat yu universel seeni valeur yu universel seen gis-gis bu universel ci fan la tege réew mii kenn du ko delloo ci bu ñu jàpp du am mukk la woon wonni na la woon wonni na la woon wonni na kon agenda bi nga xam ni ba ngeen seetloo ba ànd sàmm jikko yi jógee ba léegi amul ci Sénégal bii ku ma ko taxaw ba agenda bi amul moom koñ ku ñu wax da nga naan ñu sa ay weeru dëgg bi mbaa sa dàll wu nangam bi waaye kenn ku mën a contester agenda bi amul kon agenda bi existé na waaye bi nga gisee it dafa dem ba Sénégal nangu ko di ko doxal depuis 2016 dugal nañ ko sama constitution est-ce que xam ngeen ni mi ngi ci constitution bu Sénégal ma ne mi ngi ci constitution bu Sénégal danaa ko expliquer xalam pàcce ko dafa am benn journaliste laaj ma ni ma non alinéa 3 bu article 319 bu code pénal dafa wax acte contre nature léegi jàpp leen ni acte contre nature bi ñu koy jël ci 1966 bu 12 février 1966 boobu acte contre nature góor jigéen ci la bokk waaye bi ñu demee ba 17 mai 1990 ci gànnaay boo xam ni ñeent fukki réew ak ñett ñoo ko seq te Sénégal bokkoon na ci ñeent fukki réew ak ñett ñoo wax ni góor jigéen bokkatul ci acte contre nature loolu Sénégal bokk na ci ñi ko wax te xam ngeen loolu nan la demee par rapport ak suñu loi bi mi ngi mel ni ñu ni tey jotaay dafa am benn sees moo fi nekk benn toogukaay waaye préfet dana ñëw gouverneur dana ñëw président dana ñëw te benn toogoo fa nekk sous préfet dana ñëw ndax sous préfet dana toog lan moo tax du toog kon lii mooy sew bu ñu jàpp ni askan wi dañuy nelaw mooy loi bi ma wax loi ordinaire loi organique moo ko tiim mooy kilifa loi organique loi constitutionnelle moo ko tiim ma nga ca kaw te mboole seen loi yooyu yëpp am na lu ñuy wax loi supranationale moo tiim mbooleem lu ñu fa nekk ci Sénégal te lii mooy wax ni loi supranationale constitution du Sénégal dafa wax ni les traités et conventions régulièrement signés et ratifiés ont
dès leur publication une autorité supérieure à celle des lois. Comme lu Sénégal déggal njeeti te bitim réew moo tiim loi yi fekkoon ci biir réew yi bu fekkee jaarale na ci procédure bi te ñañ ko seqal tamit doxal kon loolu moo leen di wax ni li ma njëkkoon a wax ci sama kàddu naxante bi dafa doy dañuy gëmloo ni ñun ñoo moom réew mi waaye moomuñu ko suñu falatee suñuy député ba ñu dem assemblée nationale voter une loi ñu sàkk ab délégation jël ministère de la justice ministère des affaires étrangères la direction des droits de l'homme du Sénégal et ay membres ci cabinet du président de la République ak ñeneen ñoo xam ni danañ bokk ci gouvernement bu ñu demee ba diisoo akub tubaab la ñu xaatim moo tiim li suñuy loi voté woon li suñuy député voté kon léegi ana ñun suñu moomeel yéen jeunesse bi laay wax ana suñu moomeel kon nekkete ay nax moo nekk ci réew mi te naxaate yooyu dafa war a jeex naxaate yi yamul ci lii mboole seen li ñu dégg lépp xam nañ ni Sénégal majoritairement ay croyants rek moo ci def musulmans et chrétiens mboole seen ñoom ñëpp ñoo bañ lii ñoo bañ lu bon waaye xam ngeen Sénégal seetaan mi fi am la jeunesse sénégalaise am ngeen une responsabilité historique ci tinki buum yi nga xam ni lañu joñe askanu Sénégal mboole seen jullit yi ak catholique yi nekk ci réew mi amul kenn ku ci sa diine nangu ni njaaloo baax amul et pourtant ci turu askanu Sénégal lañu mayee nii ak li Sénégal di représenté ak li fi nekk ci diine muy jàngu bi muy diine l'islam ñu ni yàlla de nee na njaaloo baaxul bu leen ko jege ñu daan ni kon dañuy jël benn principe ci turu askan képp ku toog fii ci nga bokk ku fi toogal ci nga bokk képp ku am carte d'identité nationale ci nga bokk moo tax combat bi ñuy mënee nit ñi sax dañ ko xam ma ni ku am carte d'identité nationale ci nga bokk ku am certificat de nationalité ci nga bokk ku am wenn këyit bu lay wane ni Sénégal doomu Sénégal bi ci nga bokk ñu ne kon ci turu askanu Sénégal yow yàlla sa ndigal loolu delloo nañu la yow yàlla sa ndigal loolu delloo nañu la may nañu sañ-sañ jigéen ju ko man ju ko bëgg kaay nga jaay sa bopp ñu defal la këyit wi nga téye te seetaan dong moo tax li am ba jigéen ji tey sañ naa dem jaay boppam nangami yoon bis bu nekk bu ko neexee yor carte woowu fa askan wi jox mu jaay boppam xam ngeen lu muy neexale askan wi bu at mi deewee bu at mi jeexee bu at mi matee danaan njaaloo naa benn nangam ba x fois kon yoreel naa askanu Sénégal x francs multiplié par x fois yi dem versé ko trésor public day fay lépp alal jooju kenn ku ne fii ku ci mucc amul danañ ko def ci sénégalais yi fay ci bon delloo ko ci biir sénégalais yi te am na borom xam-xam bu mag bu waxoon ni ku lekk lu xaram def lu xaram ku lekk lu ñu sib def lu ñu sib ku lekk lu dagan def lu dagan ma ni lii bokk na ci caaxaan yi nekk ci réew mii et la jeunesse actuellement est consciente de ces enjeux la jeunesse jóg nañ taxaw tem ku yaakaar ni réew mii naxe ak layam yi dafa nekkoon day wéy ma ni nax ba sa bopp la woon woon ni na la woon woon ni na la woon woon ni na gis ngeen alal jooju bu ñu ko defee ba noppi yamuñu ci xam ngeen ni carte yi dafa arab ñëpp ko xam waaye est-ce que xam ngeen ni am nañ tool boo xam ne ñun Sénégal yëpp ñoo ko bokk te carte lañ cee def la loterie nationale sénégalaise
l'ONAS appartient à l'ensemble du peuple sénégalais. D'ailleurs, appartient à la nation tout entière. ñi nekk ca bàmmeel yi ci lañ bokk ñii dund tey ci lañ bokk ñii xam ne dañoo ëllëg ci lañ bokk kon gis ngeen galgal bi ñuy def fekk lu nekk toog yaakaar ni dara xew te fekk dafa ñu dama ni caaxaan yi ne ci réew ñii dafa doy ginnaaw askan wi ñoo moom kay nañu fexe ba doxal li askan wi bëgg dama ni tey ñun bu daje woon fii kenn nit dong taxaw fi du tere li ñu bëgg a wax danañ ko wax parce que c'est consacré par la constitution rawatina ba nga xamante ni kilifa yi ci réew mi yëpp am na ci rawatina ba nga xamante ni li yokk yaakaar di ko dëgëral te combat boo ko gis xam ni loola combat boobu ca kanam la jëm muy jigéen ñii ak ndaw ñii ñoom dañu xam ni loterie nationale sénégalaise muy ñoom moo xam ni kon ñu xam ni dama ni nax yi fi nekkoon moom wàññi na l'ONAS dana dajale ay centaines de millions voire des milliards ak mu nekk ci lu yàlla araamal ñu jël ko delloo ci biir askan wi ñu koy lekk ba noppi ñëpp jàpp ni jàmm rek a xew ci réew mi ji jàmm yàlla nañ ci yàlla musal xam ngeen dafa am loo xam ni borom xam-xam yi dañ koy wax te ma mën koo tudd alxuraan feddali ko muy ñoom duñu denc di leen xeex ba bu ñu ko mënee ngeen génn ci seen pas-pas gis ngeen maslaa bi nañ mujj maasale fi ne nit ñi dañuy ragal sax di assumer ni ay chrétien lañu wala ay jullit au nom de quoi d'une pseudo république boo xam ni jëlul en compte ñun suñuy aspiration dégluwuñ ñu te it bàyyiwuñ ñu xel très souvent sax dafay mel ni mépris la ñu am ci kanamu askan bi la benn waay waxoon nee na askanu Sénégal comme ay ginaar lañu rek bu élection jógeetee rek da ngay ñëw jël sa dugub suy réer rek jàpp def la nga bëgg a def dari dem ma ni ko lawoon wonni na lawoon wonni na lawoon wonni na loolu jeex na loolu jeex na fii loolu sëye boo ñu xam ni jeex na kon nañu xam ni combat bii dafa am ñaar yu taxaw ci suñu kanam ñi ngi interpellé ànd sàmm jikko yi xanaa ñoom ci ngóor jigéen rek la ñuy wax ndax xam ngeen ak toogu damaa xamul nu ma koy waxee mu nit ñëpp comprendre waaye nit bu bëggee toog fi ñuy toogee ak toogukaay du xam ngeen ko du toogukaay xam ngeen ko wennu toogukaay mënta war a nooy ñaari mbaam wennu toogukaay mënta war a nooy ñaari mbaam lii dafa jàpp kon xaw ñu taxaw ci pour wax leen nañ arrêté agenda bi waaye yam ñu ci loolu de agenda bi ñoo ngi koy dugal ci école bi wane nañ ko fi léegi agenda bi suñu assemblée nationale bokk na ci PGA wax nañ ko fi léegi agenda bi même gouvernement bi décliné ko à travers la SNEC 2 la stratégie nationale de l'équité et l'égalité des genres seen vision jëm ci 2026 sore waaye agenda bi foo wëlbatiku foo xool da nga koy teg la waaj a waxoon nag ñun dañuy xaar ba yëpp yi wuusi ñun xaaruñu ba wuusi bi am ndax xottiku ñun duñu xaar ba ñuy nekk ci le fait accompli ñu koy constater comme yii ma fi lim léegi nii dañuy jóg
gàttandu ko ni lii bokk na ci kon nañu xam ni yéen askanu Sénégal wàcc ngeen ndax li ñu waroon a def lépp def nañ combat bi askan wi approprié nañ ko ànd ak ay mbokk yoo xam ni yell na ci ñu xam leen te tudd leen ñoom ñuy ay jàmbur mooy député yoo xam ni bi ñu yëkkatee combat bi ñoom la yoonu Sénégal may ni ñoom donc ñoo ko mën a doxe muy honorable député Mamadou Lamine Diallo ana honorable Mamadou Lamine Diallo honorable député Aliou Souaré honorable Cheikh Habiboulaye Dieye Cheikh Bamba Dieye honorable Moustapha Mbamba Guirassy honorable député Mame Diarra Fam honorable député Aïssatou Sabara honorable député Cheikh Abdou Mbacké honorable député Sokhna Astou Mbacké honorable député Rokhaya Diouf honorable député Aminata Diaw honorable député Mamadou Diop de Troyes honorable député Serigne Mansour Sy Djamil honorable député Abdoulaye Wilane li tax ñu lim leen man damaa taxaw ci Abdoulaye Wilane boobu ñii wax ni ñun dañuy politique mais Abdoulaye Wilane mooy porte-parole bu parti socialiste te xam ngeen ni Abdoulaye Wilane Benno Bokk Yaakaar la bokk te gis ngeen ni moom jël na responsabilité ànd ak yéen kon ñun diaboliser wuñu kenn politique ñu fekk ni ci politique politicienne waaye askan wi képp ku ànd ak ñun ñu joxañ la ni ànd nga ak ñun kon jërë ngeen jëf honorable jërë ngeen jëf honorable jërë ngeen jëf honorable askan wi ñii ñoom ñoo nekk gàddu seen combat xàmmee leen ràññee leen téye leen seen i tur te bàyyi leen xel su ko defee nag li yoon maye woon def nañ ko jaar nañ ci yoon ay député porté nañ ko déposé nañ ko juróom-ñeenti nit décidé nañ ni ñoom ñoo tiim yoon jalgati nañu yoon ndax xeeb nañu suñu xalifa généraux yi xeeb nañu suñu amir yi xeeb nañu jàngu bi xeeb nañu bois sacré bi xeeb nañu une importante frange de la société civile xeeb nañu ndaw ñi xeeb nañu jigéen ñi waaye xeeb nañ te doyadal askanu Sénégal juróom-ñeenti nit ñoo ko décidé jàngati nañ yoon ñetti yoon jox seen bopp sañ-sañ boo xam ne yoon bokk na alinéa bu article 60 bu règlement intérieur dañ ko jalgal ndax boo jotee proposition de loi da nga koo war a yëgal assemblée mu constaté dépôt bi nga bind ki nga xam ni moom moo la andiloon proposition de loi bi xam nga ko yëgle am te fii may wax ak yéen defuñu ko
alinéa 5 bi dafa wax ni amendement ak proposition de loi bu député def ñoo koy sañ a gàntal ci kaw mu am incidence financière maanaam day soxla xaalis ngir ñu mën koo doxal wala mu gën a yokk lii réew mi tegoo woon wala boog mu am loo xam ne da ko ci teg yii may wax dara amu ci ndax dañuy modifier disposition boo xam ne amoon na ba pare kon ñoom jàpp nañ ni seen jëmm ak seen taxawaay moo ëpp doole yoon askanu Sénégal amuñu solo moo tax liñ leen yóbbu leen nag ñoom delloo nañu léegi nag lan mooy solution bi ana lan mooy solution léegi nii ñun réew mii duñu ko taal réew mi duñu indi fitna kon ana lan mooy solution bi ana lan mooy solution mooy yéen département yi fi teew tàmbalee ci département bi ñu taxaw muy département de Dakar ba ca département bu Oussouye ba ba may àgg Bakel ba ba ngay dem Saraya ba ba ngay dem Matam bàyyiwuma benn département ak yi nekk ci diggante bi nga jaar Médina Yoro Foulah ba dem Vélingara ba ba ngay jaar Tamba gi ñu doon tudd léegi dama ni yéen jël leen seeni responsabilité ndax xam nga lan yàgg nañ noo nax ci loo xam ni tegewul fenn ndax ñàkk ñoo nawloo kon su ngeen delloo seet leen ci seen biir ay nit ñoo xam ñoom ak yéen a bokk lenn ay nit ñoo xam ni duñu leen wax mukk te xeebuñu leen ay nit ñoo xam ni xam ngeen seen xam-xam ak seen taxawaay ak seen jikko yu rafet ngeen fab leen teg leen ci assemblée bee ngir bu ngeen leen waxatee ñu dégg leen loolu responsabilité département yi la waxuma man nag ngeen jël ma déedéet dama ne dellu leen ci seeni département laa wax ngeen wax ak seeni askan bàyyi ñu leen demee waxal ma te saafanawul da ngay wokkal sa bopp wokkal ma te saafanawul da ngay wokkal sa bopp ma ni wokkal ma saafanawul ma ni wokkal leen seen bopp wax ji nii kese la réew mi ñëpp ko bokk xam nga dafa am nax yi ñu defoon dem leen ci article 28 bu constitution bi réew mi kenn mënu koo jiite te jàngoo français mais lii c'est extrêmement grave maanaam réew mi jàpp nañu Alaaji Abdou mënu koo yor réew mi jàpp nañu Cheikh al Islam mënu koo yor réew mi jàpp nañu Sëñ Saliou Mbacké mënu koo yor réew mi jàpp nañu famille Ndiéguène mënuñu koo yor Léona Niassène Thiénaba Ndiassane Layène mboolem Médina Gounass ak mboolem ëttu diine yi nekkoon fii famille Sëñ Abbas Sall ak ñëpp bàyyiwuma kenn jàpp nañ ni ñooñu fi ñu jaar ku fa jaar mu ñoo yor ak réew moo tax ñu def ci disposition article 28 bi nii kenn mënta doon candidat à la présidence de la république nga xam ne yaay décidé yor kàddu réew mi yor alali réew mi te jàngoo français man koo wax mën koo bind ba noppi man koo lire savoir lire couramment parler et écrire le français ma ni lii mooy bodd gi nekk ci réew mi te loolu jeex na fi lu mu leen jaral danañu ko jaral ma ni lu mu leen jaral danañu ko jaral la woon wonni na la woon wonni na la woon wonni na askan wi réew mu ngeen gis ci àdduna fa mu toll tey jii aw askanam ñoo ko melal moom li ñuy wax indépendance bañ ko amee ba tey wala bañ waxee ni am nañ ko ba tey kon bañ waxee ni am nañ ko ba tey waaw nga jël kenn rek kenn nga bëggoon lépp sotti waa léegi kon ndax jotu nit ñu boole ci ñooñ daara ma ne ndax jotu nit ñu boole ci jàngu bi ndax boo jotul nag ñu boole ci ñi nga xam ni jàng nañ te ñu yor leen ci diine wala ñooñu dañ leen di boole rek ñoom it ñu nangu ko dama ni jeunesse bi nañu taxaw te xam ni lii ñoom ñu defoon loolu mënatu la jàll ñoo ngi sàkku nag solennellement ñoo ngi wax waa assemblée nationale ñun ñooy askan wi ñun ñooy askanu Sénégal
ñun li ñu laaj mooy li ñu yoon may rek la ñu laaj dañoo laaj nañu arrêté agenda bii ndax assemblée ñoom la ñu sant ñuy contrôler l'action du gouvernement waaye dañ leen di ñaan di ko ñaan solennellement le président de la république ci réew mi réewum yoon la bu mu jàpp ni kàddoom dafa tënk réew mi comme loi lañu bëgg ñu doxal mbir nii leneen li ci des mooy ñoo ngi sakku itam askan wi nañ leen di dégg képp ku ñu dénk loolu ni xeeb sa askan ak nga koy jox rawatina nga toog ñëpp di la xool nga mel ni da nga leen di tëkku ak di leen wax man xuux ñun xuux dàquñu ñun xuux dàquñu ñu dul xuux sax dàquñu ñun kenn duñu xubb ñun kenn duñu xoqatal ñun kenn duñu xëpp ñun kenn duñu xubb kenn duñu xëpp ñun rek nañu démb tey soog a ñëw suñu kàddu gi yegg ak mu bañ a yegg lañu yemale kon nañ xam ni Sénégal nañu taxaw Sénégal nañu taxaw Sénégal nañu taxaw la woon woon ni na kon ñu wax ni 9 députés yi nga xam ni ñoom ñoo arrêté agenda ma dim ko Cheikh Tidiane Gadio Ndeye Nifi Cissé Daouda Dia Aïlem Gningue Moustapha Niass Abdou Mbow Ndeye Sira Ndiaye Aïssatou Sow Diawara ak Alelo ñun nag ànd sàmm ci koy li ñu wax ci neuf yi mooy foofu la ñu yem keneen ku wax leneen loolu moo ko wax waaye dama ni ñii dañoo jalgati yoon lañu wax dañoo jox seen bopp sañ-sañ bu leen yoon joxul dañoo xeeb askan wi kon nag ñoom ñii na ngeen leen xàmmee ba fépp bu ñu jëm ñun na ñu jëm ca wegg wa salaamu aleykum wa rahmatullah lawoon woon ni na lawoon woon ni na lawoon woon ni na jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërëjëf waa ngeen toog ñu ñaan ñu ngeen koy ñaan rek ci des toog leen ñu ñaan drapeau bi Abdou Karim ñëwal ngeen taxaw ni ñu jël leen ñu nag